أنت ربي وكنتني بودادي فكسرني لجنة بمدادي أنت ربي وكنتني بودادي فكسرني لجنة بمدادي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaara, di leen bal xaq te di leen balu, te ñaan yàlla mu boole ñu jéggal barakatu Seexul Xadim. Di ñaan si barkab jotaay bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa ibni Cheikh Ahmadul Basir, yal na yàlla doole ko fi yàggal te defal ko ak wér. di ko ñaanal Serigne Amdi Moustapha mi nga xam ne moo jiite jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall Lambaye Mouridina. di ko ñaanal suñu bunt si Cheikh Ibrahima Fall muy Serigne Cheikh Ndigal Fall, yal na yàlla yàggal ko fi ci defal ko ak wér. di saara baax borom kër gi Serigne Sidi, ñu ngi ñaan yàlla mu dolli ko defal ak wér, dolli guddal aw fanam àggale yéen barakatu Seexul Xadim. mbokki taalibe yi, seen mbokkum taalibe Daam Seen 18 safar mi baaxoo ànd ak yéen waxtu nekk jotaay bii nga xam ne mooy Basiir ak Nasiir mu leen di nuyu te di leen siyaar, fas yéene dikk ak yéen ci ay kàddu yoo xamante ne bii kàddu ay soññante la fi suñu biir. ni ma koy waxe saa su nekk comme que yàlla dogal ne ki nga xam ne moom lañu suñu borom tabaaraka taala booleel muy Seexuna Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. kenn ku ne gis na taxawaayam ci diine, kenn ku ne gis na yitteem ci diine, kenn ku ne gis na pas-pasam ci diine nga xam ne dafa wax ne bixtu siwal islaami bil islaami. Sëñ Tuubaa nee na jaay naa lépp lu dul lislaam jënde ko lislaam, lépp lu dul lislaam jaay naa ko jënde ko lislaam. ba tax na mu yeesal ko, mu yeesalin woo xamante ne bii da nga yaakaar ne sax kii moo sos diine mais koo xam ne itam jàngale na njàngale moo xamante ne bii képp koo xamante ne bii tënku nga sax gëstu nga ko ba xam ko ba gindeeku ca yow àddina du ñi nga xam ne àddina da leen fàbbi yow doo ci bokk. te àddina si ñu nekk day kër goo xam ne dëkkuñu fi, àddina si ñu nekk day kër goo xam ne saxut yàggut, kenn ku nekk diir bu gàtt nga fiy def. diir bu gàtt boobu nag li muy gàtt ci nga mën a fàggoo lu la jëriñ ëllëg. lépp loo xamante ni bii jaam bi am na ko ëllëg ci ay teraanga, lépp loo xam ne nit ki am na ko ëllëg ci ay xéewal, lépp loo xam ne nit ki am na ko ëllëg ci texe, àddina gi la ko mën a sakkoo. te loolu Sëñ Tuubaa jàngal nañu ko. àddina nag day koo xam ne sëriñ bi dafa wax ne ki am xel dëgg-dëgg te yeewu mooy ki nga xam ne moom mi ngi jëfe ndigal yi da bàyyi tere yi. nee na kooku mooy ki nga xam ne am na xel, ki nga xam ne daal tënku na ci ay ndigal waaye mi ngi wattandiku tere yi kem dalay kàttanam. sëriñ bi nee na kooku moo yeewu dëgg bu ñuy naan ko yeewu kooku moo tax ñuy wax. waaye ki nga xam ne ndigal yi jëfewu ci dara, fu tere yi ne mu ciy xuus, nee na kooku day lu ko dal moo ko teg boppam, te kooku sore na ak ku yeewu. daa ji ne àddina nag képp koo xamante ni bii xool nga àddina te seetantaloo xalaatoo àddina ak mbir yi ni muy doxee, àddina ak ni muy waree, àddina ak ni mu gàttee ak yi ci biir, kuy xool àddina te xalaatoo loolu ba tax nga nuur ci yaakaar ne lii luy sax la luy yooyu la, sëriñ bi nee na kooku moom àddina jéng na ko, kon àddina dafay loo xam ne Sëñ Tuubaa nee na misaaluha xajoosatun daniya fii asaw bin nafisa xafiya. nee na àddina day mu la ko doon misaal dafa mel ni màggat mu jigéen moo xam ne dafa nëbbutu ci mbalaan mu yees, ci mbalaan mu rafet mu gànjoore lëmasoo ko yoon ak li ci kaw dong nga gis. nee na bu ko defee yaxsibuhal axmuhu xiina lam yara si waa libaasi xaalisi xadaxu yira. nee na bu ko defee ki nga xam ne moom ab dof la amul xel bu gisee àddina mu lëmasu ci mbalaanam moomu day yaakaar ne lii de lu rafet la, day yaakaar ne lii de lu taaru la, day yaakaar ne lii moom moo tax lépp, fekk loola ca kaw ko dong la yem. nee na jamono boobu mu ko gisee nag yaakaar ko jongoma nee na dana xettalu ci moom ba labat ko, dana xettalu ci moom
ba labat ko léegi bu demee ba labat ko nag ba yàlla dogal la mu bëgg ci moom mu am ko nee na mujj gi day am mbetteel ndax lam gisoon ca kaw ak kii li ne ci biiram daa wuute moo tax mu ne xataa isaa mabtasa ma xat la bisat wajadaha mufaadatan xadu bisat nee na ki nga xamante ni bii jàpp na àddina labat ko dem ba desut lu mooy dindi na yére ya nekkoon ca kawam nee na bu ko futtee dana am mbetteel ndax lam gisoon ca kaw dafa yaakaar ne noonu la biir bi mel waaye nee na muy koo xamante ne bii biir ba daa rëy lool ba àgg ci lool loolu nekk ci moom mbetteel nee na mu nekk koo xamante ne bii itam màggat mu jigéen la moo xam ne bët yi daa dem ba bët yi gisatul mu nekk koo xam ne itam daa amee xet goo xam ne xet gu xesew la mu nekk koo xam ne itam maanaam kenn jublu ko kenn du ko bëgg a jege nga xam ne bu tifli woon tiflit bi day mel ni ay mbaalam ndox day mel ni ndox mu nax bu tifli woon nee na ba noppi muy boromu bind boo xam ne bind bu dajaloo la yor saa taxa in jaani bi muy borom bind boo xam ne bind bu gàtt la yore muy koo xamante ni bi itam bët yi day am ay laas taq nee na loolu nag ki nga xamante ni bii ab dox la gis àddina mu mbuuroom mbalaan mee rek mu doo songu ko lii mujj gis si àddina nee na bu ko defee day rëccu dana matt yaari loxoom rëccu li nga xam ne moo wéyeen waaye bu boobaa day fekk rëccu wees ndax am na ci waykat yi ko wax ne layta waxal yan faxu say an layta sababan boo am fa saraytu kooku dafa wax ne ak a neexoon ba mu yàgg mu ne ak a neexoon sax du jariñ dara ndax paase na waaye mu ne ak a neexoon ma doon waxambaane waaw layta sababan boo am fa saraytu bu ma nekkoon waxambaane day sama dund gépp dinaa ko jeexal ci jaamu yàlla sama dund gépp dinaa ko jeexal ci lu baax waaye sama dund gépp dinaa ko jeexal si ak njub waaye kooku bi muy wax loolu fekk ne loolu wéy na moo tax sëriñ bi daa ji ne ki nga xam ne rek gis na àddina def ak moom noonu day mujj dem ba mujj gi day rëccu matt ñaari loxoom wiccaxu te fekk na booba loola paase na rëccu paase na mu ne waaye nag ku gàtt xel mooy doxalee noonu waaye sëriñ bi ne ki nga xam ne dafa am xel amal labibu fa matalaqaha yaftas wa in ra al asa alqaha sëriñ bi ne ki nga xam ne dafa am xel nag ki nga xam ne dafa yeewu nee na kooku bu gisantee ak àddina xool mbir yi ni muy doxee xool àddina ni muy wëlbatikoo ak ñàkke gi solo ak gaaw a jeex gi nee na kooku day daal di ko wàcc fasaasa day daal di ko wàcc fasaasa xam ne lii kat fii kat barab la boo xam ne képp ku fi jaar te defoo li nga xamante ne bii mooy li yàlla digle da nga ko rëccu mu ne nag maa ngi leen di misaal ne wa masaluha bi ixtilaamin naaymi suñ bi nee na àddina daal moo ko doon misaal dafa mel ni nelaw yi kuy maanaam kuy nelaw ba mu yàgg ngay gént masalan tey nit mën nay nelaw gént yor alal ju bare te day mel ni dëgg waaye ci biir loolu boo demee ba yeewu da nga xam ne yow lii gént la woon rek waaju dëgg masalan itam mi ngi mel ni kuy dox su njolloor kuy daw ci kaw tali ci njolloor ñaari nga seen barab jub ko mel ni da nga fay seen am ndox te fekk na sàllahu loolu dum ndox de boo demee ba foofu nga doon seen ndax ma boo demee dootu fa àgg dara nee na àddina noonu la mel mu ne nag ki nga xam ne am na xel moom ba ko gisee rek da koy wàcc fasaasa daa ji ne nag man mii di wax ak yéen axbala ci dunya illa ya xablu wa bixtuha wa dala anni kablu sëriñ bi ne na man àddina dëgmal na ma ndax moom daana bërit àddina dëgmal ko waaye bi ko àddina dëgmalee da ko woon gannaaw geesoo ko ndax moom xam na li mu bëgg xam na fa mu jëm te xam na ne lii mu bëgg mënta ànd ak jaxasoo ko àddina moo tax sëñ Tuubaa moom bi ko àddina dëgmalee moom daa woon àddina gannaaw waaye nee na àddina bi ma ko wonee gannaaw itam moom wonaat na ma gannaawam ndax dafa wax ne wa baxdaha anni adbarat walam amin laha li kaw daara zulam nee na àddina wan na ma gannaaw ma won ko gannaaw nga xam ne ñoom ñaar nii la ñu def seexuñu dara nga xam ne sëriñ bi boo gëstoo jamono bi mu nekkee ci tukki bi am na bis boo xamante ne bii génn na julli xiid bëgg a julli korite amul sax lu mu joxe muurum koor sëriñ bi nee na ba ma ko amoon sax du ma gis ku ma ko jox foofa itam ba mu geesoo
gisul kenn koo xamante ne bii mën naa ànd ak moom julli gi. nee na daal ñaari xale yu jigéen a fa nekk te ñoom sax dañ ma doon reetaan ngir lan ñoom li may def da leen a jaaxal kon sëriñ bi àddina wan na ko gannaaw waaye boobu itam moom mu nekk sa lam nekk rek waaye ci deng moom itam moon àddina gannaaw daal di wax ne waaye nag wa ba'dahu li axbalat wa inni axbaltu lillahi wa abqa minni sëriñ bi nee na dañoo dem ba mu yàgg àddina nag wëlbati ko toppaat ma bi mu ma toppaatee nag man geesuwu ma ko de man damaa dëgmal yàlla rek waaw damaa dëgmal yàlla ma dëgmaloon moom laa continué dëgmal la moo tax mu wax ne fa kullu ma akunu santifaahi bihi min ad-dunya la dantifaahi fa innahu yakunu saadan lil jinaan baxdal buyuhi wal jihaadi samtinaan nee na àddina topp ma rek man ma dëgmal yàlla moo tax mu ne lu ngeen gis ci àddina ma am ko muy nuru àddina rek du àddina nee na loolu yóbbalub aljana la ndax Sëñ Tuubaa daa wax ne Sëñ Tuubaa ñu ne mosuma xëy ngir àddina Sëñ Tuubaa nee na mosuma gont ngir àddina te nee na mbooleem ñu doon topp àddina ñëpp àddina njuuy na leen ànd ak si ak man ñu doon topp àddina ñëpp sëriñ bi nee na àddina njuuy na leen ànd ak man kon moom la mu nekkoon mooy dëgg moo wax ne itam nabbaxtukum maxan xalaa kaddin bada lii xabla an ara ridan mu abada daal di wax ne maa ngi leen di yee yéen ñëpp na ngeen maa sa xam ne man day coono yu méttee laa jànkonteel lu jiitu may am ngërëm lu sax te coono yi kenn ku ne xam na ko kenn ku ne dégg na ko kenn ku ne xam ne lii mu am nooflaay mayu ko moo tax Sëñ Tuubaa ne yow mi nga xam ne nag dangay nekk ci àddina sama dénkaane bii na nga ko déglu ndax sell na te ànd na ak yéene daa jëna dawal firra mina dunya isaa lam takku nii maalika nafsika tasira saamika nee na wanal àddina gannaaw dawal àddina soril àddina ndax day wore ci ki nga xamante ne bii nag am nam xel lay wax la bu ko defee nag nee na tudhikukal yawma wa tubkika xada maalam tabiqa bix tulaasim raqada sëñ bi nee na àddina dana la reeloo tey mën ngaa xëy àddina reeloo la waaye booy xëy mu lay jooyloo wax na ko sa beneen téere ba sa mu layin tudhikukal yawma wa tubkika xada tasuru tawran wa tasuru sarmada nee na àddina day xëy reeloo la nga xëy mu jooyloo la àddina neexut naqariwut kon nag ki xam loolu dib jullit te dib taalibe sëriñ bi jàngale loolu war naa fexe ba xam wan yoon na sëriñ bi nekkoon ak li ko sëriñ bi bëggal bu ko defee ci biir loolu ni ngay watoo àddina mooy dangay sàmm sa bopp yow nit ci sàmmal sa bopp yow nit ci sàmmal say cër sa juróom-ñaari cër yi nga xam ne moom la suñu borom tabaaraka wa taala defal nga xam ne xéewal la gu la yàlla jox sëriñ bi nee na cër yi xéewal la xéewal googu la suñu borom jox nag nanga ko sante waaye xéewal gi bu ko weccee ay moy ba sa njëkk mooy dangay laabal sa xol ndax sëriñ bi dafa wax ne alxalbu kan maliki fil ahdaa yi mahma yamil tamin mahaqtidaa yi nee na nga laabal sa xol na nga setal sab xol ndax xol moom dafa mel ni buur ci cër yi ndax xol bi fu mu jéng jëm cër yëpp danañu jéng jëm foofa comme que xol bi fu mu jéng jëm cër yi danañu jéng jëm foofa moo tax sëriñ bi ne na nga setal sab xol na nga laabal sab xol bu mu set wecc ngir lan say cër mën a baax bu ko defee sa xol boobu yi nga koy laabal mooy dangay fexe ba laabal ko ci mboolem saay-saay yëpp tahir fuadaka min rasaili wa hallihi bi afdalil fadaili waaye nga takkal sab xol nga takkaayoo mboolem ngëneel yi nag mboolem ngëneel yëpp nga takkaayoo ko na nga fexe ba wattandiku añaan ndax jëf lu mu baax te boroom añaan ni sawara ji def am matt noonu la añaan ji def jëf ju baax kon nit ki na fexe ba génn añaan ci ab xolam waaye nag wattandiku ngisal jëf ji itam lu mu rëy te yàlla taxut jëf jooju neen dong lay doon kon sellalal jëf ji te yàlla rek tax bokk na ci itam ak rëy nga génne ko fi sab xol ndax ab jaam warta rëy Sëñ Mbay Jaxate nee na
ku rëy du rëylu ku am xam-xam du xeebi kemam mbaa kon nga xam ne dafay saf waaju xam te xamul nee na yàlla jagoo rëy te waaju rëy mu daal di alag saytaani xam ne rëy baaxul ndemoo ko bonal kon ak rëy baaxul ci ab jullit du cëram bu ko defee mu ne yooyu yëpp bu jàlle nag na nga fexe itam boo laabalee sab xol mu doog a ñëw si cër yi masalan tey sa ñaari loxo na nga ko laabal ndax yàlla dina ko dénk muy xiiwal saa boo yëkkatee mu jóg nga teg rek xamal ne am na koo xamante ni bëgg naa yëkkati ay loxoom te mënta jóg kon xoolal xiiwal gi la yàlla defal na nga fexe ba bu ci lor benn jullit bu ci jëlloo moomut bu ci def dara loo xamante ni bii bu ëllëgee boo jàkkaarloog sab loxo da nga am yaraanga bul laal lun la laal loowut bul foqorti yi fi jàmbur ak yi ni demee yépp rek lépp loo xamante ni bii boo ko defee sa loxo mu jur bàkkaar nee na bul def loolu fi sa loxo mu ne sa ñaari tànk yi tam na nga fex ba bu ko yëkkati jëm si lu araam bul dox mukk jóg di dem ci lu araam te am na waykat boo xam ne da ngay gis koo xam ne ñaari da ngay gis koo xam ne day waaxu mu tàng di waaxu nga yaakaar ne kii fulla lay dox nekk kooka jéegoom yàlla muy gaaw si bàkkaar dong la jëm moo tax mu ne bul yëkkati sa tànk mukk jëm si loo xam ne du ngërëmal yàlla moo xam yi mu bëgg daal nga jox jëm si mooy jógal dox ci masalan tey nga dox jëm si jàkk ja wala nga dox jëm si di yéwénal ab diggante wala nga dox jóg di siyaare waaju baax wala nga jóg di sàkku ci xamam te yàlla tax ak yi ni mel waaye lu dul loolu bu dul lu baax sëriñ bi nee na bul yëkkati sa tànk dox jëm sa ndax bu ëllëgee alxuraan nee na yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu ya'maluun nee na bu ëllëgee doomu aadama bi sax suñu borom du ko may ay làmmiñam di wax waaye cër bu nekk mooy waxal boppam masalan tey loxo mooy naan jëloon naa nangam tànk mooy naan demoon naa barab sàngam nopp mooy naan déggoon naa nangam bët mooy naan xooloon naa nangam biir mooy naan lekkoon naa nangam bu ko defee bu boobaa yow mi nga xamante ni bii yaay jëmm ji doo am wenn lay woo mën a lay mu ne bu dee salaam yi itam bu si wax ju ñaaw bul jëw bul xas bul ŋaññ bul xulloo mboolem xeeti wax yu ñaaw yépp nee na nga ko teg ndax yi nga mën wax yu bari na mën ngaa taxoog tudd yàlla mën ngaa taxoog jàng alxuraan wala jàng xasida askar yi xeet yi nit mën a wax mu jariñ ko bari na kon loolu mooy li nga xam ne sëriñ bi leeral na ko ci am mbindam nga xamante ne bii bañ na ko ba dafa wax ne wax naa ngeen dégg jëf naa ngeen gis bind naa bàyyi fi daa dina yàgg diw ma siiwa diw ma mbind mi nekk mi ngi nii moom la ñu fas yéene waxtu bu nekk ñu koy ànd ak yéen ndeem soob na yàlla ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di ñaan yàlla mu defal ñu ak dégg ak topp di ñaan yàlla mu defal ñu ak jëfe goo xam ne danañu mën a jariñ ëllëg di jaajëfal bokki taalibe yi ñu bàyyi xel yépp ci biir réew mi ak bitim réew fu fi waaye mën a nekk ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax jàmm ak tawfeex barakatu Seex Xadim mbokk mi nga xam ne moo doon ànd ak yéen jotaay bi ni ñu ko waxee si njëlbeen gi daam seen 18 safar seen mbokkum taalibe émission Basiir ak Nasiir yàlla na yàlla defal ñu jàmm ak tawfeex wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu anta rabbi wa budani bi widadi magazuri li janati bi midadi anta rabbi wa budani bi widadi magazuri